mi nag yéen doon wax fas wi ngeen leen bokk salaamaaleykum sëriñ bi ziar naa la. waaleykum salaam ñoo ngi lay dellu mën nañu xam fi fan la. fii mooy Salim Sarr. fi mooy Salim Sarr. waaw fas wi ñu doon yéebaane Mbadiar TV seen télévision bi nga xam ne wax dëgg yàlla képp ko am lu réer moo ci gën a gaaw dafa mel ne ki sa tur. Serigne Mansour Sarr Salim. yow yaa faroon fas bi. waaw fas yi ci man la jaaroon ma dax ko ba jàpp ko ñëw yeew ko. et puis boobu ba léegi mooy téléphone dëkk yi ñu wër. waaye bi ma toogee ba bëccëg gisuma kenn. laa xam ne fas yi passé na fii. nan nga def ba mu feeñ. dama laa woo yow sëñ Babacar. ngeen ma photo ko. envoyé ma. ma photo ko envoyé ko nga dool ko ci Facebook bi. garaaw gan ma ñu bare da ñu ngi may woo. jox ay mandarga. waaye ba ci guddi. mandarga bi gën a wér. nga ma ko jox. voilà kon fas muy sëñ Guèye mi dëkk Ngidi la. waaw parce que bi ñu ko dugalee Mbadiar TV rek yaakaar naa ne ñu bari ba mu tëni seetaan nañ ko. wallaay kon nag ñu ngi jëf. jërëjëf macha allah. mun ñu dee ci borom fas wi. sëriñ bi ziar nañ la. salaamaaleykum. salaamaaleykum. ah yow yaa moom fas wi. noo tudd yow. maam Góor Gueye dëkk fan. mais est-ce que ngeen yi moom doy na waar de. kon lan ngay wax ci ñi nga xam ne dañuy yor ay fas yenn saa yi muy dagg. mais booba léegi sëñ Mansour nag ñu bari ñuy wax naan ñoo moom fas weeg nangam xam nga sunu mbokk sama maam yi sant Guèye maam Alaaj Guèye lamba ji demee ne ki noonu daal kon daal lan ngay ñaanal sëriñ Mansour. te ñuy yeew bu dëgër. waaw kon jërëjëf.